te ñun suñu réew mii ñu am lépp. am suuf am pétrole am lu baax lu gor di am yëpp yàlla may nañu. yàlla may nañu ñun yàlla xeebuñu. wallaahi yàlla may nañu xel. man bu ma ko mayal sama papa ji may na ko. ba pare may ñu ay kilifa yu mat kilifa. ñu mat kilifa. ñu seeti ñooñu. jàppalante bunt yi tijjeegul ndax da ngay xool dama ko wax benn waay mën a ko tubaab mooy jóge fële indi entreprise am fii. gis Siteu ne ko dinaa wutal nit ñi lay liggéey. koo ci war a fay ñaari junni 1500 nga koy fay wala 2500. léegi tubaab boobu bu doon entreprise bi fële la ko yóbbu day fay emploi doomu dëkk boobu xaalis bu baax. imaginer ku xëy nga def 8 heures de temps wàccaale benn 60 000 wala 80 000 kooku da ngay kontaan sa kër day neex. dégg nga léegi la moo tax mënuñu jàppale ñi am xel yi man loolu laay wax loolu moom mu métti. wallaahi man contre ma état. mais état damaa bëgg balaa moo dem moom. mu rectifier boppam. lu mu xamul mu jéem koo xam dimbalee xale yi. liggéey rek lañ bëgg. wallaahi te am nañu jom ji.